ak jàmm mbokki internet yi yéen ñi nga xam ne yéen a ngi teewlu seen chaîne YouTube bi di IYAT TV way leen di abonné ñu dikkaat nag ci jàngat bi ni ki tey rek ci li nga xam ne rek moom mooy actualité bi gannaaw nag ñi nga xam ne rek ñoom ñooy leader yu Pastef rawatina nag waa Yewwi Askan Wi ci doxum ñaxtu ba nga xam ne rek ña ngi ko doon fas yéene amal ni ki tey utali fa nga xam ne rek moom mooy cité kër góor gi remarque bi mën nañ benn la depuis problème yi commencé booba ba tey ay jàngat yu yuñ ci war a amal niki tey gannaaw nag ba ñu gisee booba ba tey ki nga xam ne rek moom mooy Ousmane Sonko génnul foofule ca biir këram mën nañ ne nag ci ay xibaar yi nga xam ne sax moom moo mujjoon ki nga xam ne rek moom mooy Jibi Gueye Ndiaye mi nga xam ne rek moom moo yor lépp lu dellu ci wàllu alimentaire bu kii di kër Ousmane Sonko gannaaw sax ba ñu ko daal di woon la gàntal li nga xam ne rek moom mooy yeggam foofule ci biir cité kër góor gi mën nañu sax jotoon na reprendre nag ba continuer woon lii di ay activité am wante kat lu ci mënti am mooy que ne jamono bi ñu toll nii kat mbir ma dafa commencé di teengaat gannaaw nag ba ñu jotee gis ñenn ci ñi nga xam ne rek mën nañ ne ay leader yu Pastef lañ bëggoon daal di dem rencontrer ki nga xam ne rek moom mooy seen leader président Ousmane Sonko boobu ba tey ñu daal leen di gàntal mbir yi ni mel gannaaw barricade bi nga xam ne rek amal nañ ko depuis boobu ba tey di barricade bu nga xam ne rek mën nañ ne depuis le premier boobu ba tey ñu ngi ko daal di képp loolee kat bokkoon ci li tax ñi nga xam ne rek ñoom ñooy waa F24 ak waa FRAPP façon yéene tëgg nag li nga xam ne rek moom mooy marche pacifique bi nga xam ne rek kii di préfet bu Dakar mën nañ ne dafa daal di gàntal mbir yi ni mel te li tax mu gàntal ko mën nañ ne gannaaw manifestation yi nga xam ne rek moom moo fi mujjoon a am di ay manifestation yoo xam ne rek mën nañ ne Sénégal perte na si lu bare bari lu toll sax ba ci 200 milliards yu nga xam ne rek ci suñuy koppar lañ ci ak xayma te mën nañ ne sax ëpp na ko bu ñu xoolee gam-gamle ak yennate yi nga xam ne rek mën nañ ne moom moo mujj xewaat ci gannaaw gi ci noonu gisoon nañ sax ñenn ci ñi nga xam ne rek jotoon nañoo ñàkk seeni liggéey ci mbir minimel mën nañ ne 30 personnes yi nga xam ne sax génnoon nañ ci àdduna gannaaw gi ñi nga xam ne rek ñoom ñooy waa Pastef jotoon a def benn déclaration bu nga xam ne rek kii di El Malick lam sa jotoon a xamle mën nañ muy bilan bu nga xam ne rek mi ngi toll ci 30 personnes wante kat cas yi nekk non identifié maanaam kenn ràññeegu leen ba jamono bi ñu toll nii mën nañ seeni néew loolee nekkoon li nga xam ne rek peut-être ñu baree bari ñu ngi ko doon jaaba jonge booleeg nag lu toll ci 153 personnes yu nga xam ne rek daal di nañ gis que ne kat am nañ ay tolof ay jafe-jafe ci li nga xam ne rek moom mooy mbir minimel taxoon nag ñu demande woon ci ki nga xam ne rek moom mooy président de la république gannaaw càkkutéefam moom mais mu ne kat du ci yëy yàbbi gannaaw ba mu nekkee ci dialogue national bi te mën nañ ne dialogue boobee ñu war koo tëj depuis le 25 bi nga xam ne rek moom la ñu dëgmal ci ay kàddoom moom mii di Macky Sall lam xam ne du lenn lu dul rek du ci yëy yàbbi nekkat gannaaw li ni mel war naa taxaw def bilan ci dialogue bi nga xam ne rek mën nañ ne troisième mandat bokk ca poñ nga xam ne gën na caa fees wante kat ca troisième mandat boobee mën nañ ne sax moom moo waral jamono bi ñu toll nii réew mi ne tekk ndax foofule ca diwaanu France précisément ci Paris gannaaw ba ka ay ñooñam di tertu moom mii nga xam ne rek mooy président de la république mën nañoo jàpp que ne kat ci ay kàddoom buñ ko defee ay analyse lam jot a xamle du lenn lu dul que ne kat dina daal di fas yéene wëyal ndaxte kat mën nañoo daal di gagné li nga xam ne rek moom mooy élection 2024 yi nga xam ne moom la ñu dëgmal te loolee kat bu fekkente ne delluwaat nañ gannaaw tuuti day mel ne koo xam ne rek day firndeel di gën a dëggal confiance am ci mbir mi nga xam ne rek moom moo nar a xew te muy participation gannaaw élimination ki nga xam ne moom mooy président Ousmane Sonko ci jamono bi ñu toll nii mën nañu moom mi nekk ci guddi gu bët sa tegul gannaaw ba ñu daal dee may libération totale ki nga xam ne moom mooy Khalifa Sall mën nañu Karim moom it ay mbiram mu nga commencé di xaw a dal tuuti ndaxte kat jàpp nañ moom it candidature am mën naa daal di yemb ci jamono bi ñu toll nii ka yembagul nag di ki nga xam ne rek tax na ni ki tey cité kër góor gi commencé woon di tàng te li ko waral du leen dul nag ñi nga xam ne ñoom ñooy waa Pastef rawatina waa Yewwi sax ñenn ci ay leader ya nga xam ne rek ña nga ne woon kat tey dinañ daal di firi ki nga xam ne rek moom mooy seen président te firi googee nag mën nañu nekk loo xam ne rek lu yomb la ndaxte dañoo jàppoon kenekat bu ñu demee rek ñi di takk der yi dinañ leen ko bañal wante sax nañu ko xalaate woon mën nañ noonu la daal di amee
ndaxte ñii di takk der yi rek dañoo lànkin carré nekkat cité kër góor gi mayuñu kenn accès rek pour mu daal di fay yegg ba tax jamono bi ñu toll nii ñu daal di gis kenekat ñi nga xam ne rek ñoom ñooy waa Pastef mën nañ mer ba futu lañ def tax ñu gis ay image yu nga xam ne rek waral na ñu baree bari commencé di douter di ñaaw njortu ci président Macky Sall nekkat fi mu toll nii dafa mel ne dafa pare pour nag daal di fas yéene def lépp maanaam le tout ba daal di gàntal candidature ki nga xam ne rek moom mooy Ousmane Sonko donte mën nañu premier pas bi daal dina koy jot a réussir gannaaw nag élimination ak 2 ans de prison yi nga xam ne rek fëgg na ko donte sax xaalis bi nga xam ne rek àllaman nañ ko mu war ko jox ki nga xam ne rek moom mooy Adji Sarr bokkul sax ci bilan bi nga xam ne rek war naa tax moom mi mu bañ a bokk ci lii di élection yi ci recours ba nga xam ne rek waroon na ko daal di déposé waat donte appel la boo xam ne rek ci durant 15 jours yi moom mi di président Ousmane Sonko déposé wu ko ndaxte kat jàpp na ne daan yooyee nga xam ne rek jël nañ ko daal di koy teg ci ndoddam nekkul daan yoo xam ne rek yu jaar yoon la ba tax naka mu ne woon sax ci ay jamono bàyyi naa am lante ak justice ci jamono bi ñu toll nii ndaxte justice justul ba tax di xaw nag takku ba dëgër nekkat jot na nag kon ñu daal di xeex lépp loo xam ne rek violation la yoo xam ne mi ngi am ci biir réew mi dañ koy doore nag ak violation yooyu nga xam ne rek mi ngi am torture bi nga xam ne ñu koy teg ci ñennat ci ñi nga xam ne rek dañuy wuyowoo kenekat ci opposition bi lañu bokk te ñooñee di nekk ay boroomi tur mën nañ ne képp koo xam ne rek da ngay jéem a yëkkati sa kàddu boo amul sens dinañ la daal di sàkkal pexe comme niñ ko daal di defee ñennat rek ci ñi nga xam ne jamono bi ñu toll ni mën nañ ne ay leader lañ bokk ci Pastef ñenn ñi ci Yewwi Askan Wi sax la ñu daal di bokk di ay ndaw ak ay mag ay jigéen dontele ñu bare bari jamono bi ñu toll ni gis nañ ñi nga xam ne ñoom ñooy femme ak jeunes yi nga xam ne rek ñoom ñooy waa Yewwi ni kiy démb conférence de presse bi nga xam ne rek amal nañ ko lañ doon demande te di ko sàkku du lenn lu dul rek kii di président de la république na daal di yeewee ca na mu gën a gaawee ñi nga xam ne rek ñoom la denc ci kaso bi ci jamono bi ñu toll ni ak tabaski bi nga xam ne rek moom la ñu daal di dëgmal nekkat loolee moom mooy mbir mi nga xam ne rek bu ko defee dina def loo xam ne rek lu neex askanu Sunugaal lañ doon tele nag la ñuy sàkku du lenn lu rek libération boo xam ne rek dañ koo teg ci àq ak yelleef ci yoon ndaxte kat bu ñu ko deful day nekk loo xam ne rek dañoo tooñ ñi nga xam ne ñoom ñooy yennati sénégalais yi nga xam ne rek jot nañ leen a teg loxo ba jamono bi ñu toll nii mën nañ caabi féete leen gannaaw mën nañ see lim ñu baree bari ki si mujj rek di kii di Cheikh Bara mën nañ fi mu toll nii gannaaw ba tam ba nga xam ne sax man ka doon amal foofale ca këram tax jamono bi ñu toll nii ñu bari am si moom ñeewant loole kat mën nañ moo nekkoon li nga xam ne rek moom moo gënoon a fees niki tey ñu dikkoon pour naka jukkil leen ko di leen di jaajëfal di leen di wax ngeen di wéy di abonné ba beneen di kaje ni jàngati jaa ngeen jëf.